déglul xadis bi nga ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na la yàlla boole ci ñi di jëfe xadis bi li ci baax bi maanaam li ñu ci yóbbu aljanna waaye lépp loo xam ne dañ ko cee war a moytu ba mu nar ñoo yóbbee mooy safaanu aljanna safara yàlla nañ ci yàlla musal ñu daal koy moytu. yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne muslim moo ko solo rahimahullah. xadis boobu abu hurayra radiallahu anhu arda moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na déglul bu baax nee na tuftaxu abwaabul jannati yàlla day ubbi ci yërmandeem buntu aljanna yi yàlla nañ yàlla boole ci waa aljanna yi ñun ñëpp yàlla nañ yàlla musal ci safara ak lépp lu fay yóbbe yàlla nañ yàlla musal ci mbugalu bàmmeel yàlla nañ yàlla may mujj bu rafet. nee na tuftaxu abwaabul jannati kulla yawm ban bés nee na kulla yawm al ithnayni nee na yawm al ithnayni wa yawm al xamis nee na altine ak alxamis yàlla da ciy ubbi buntu aljanna yi. allahu akbar allahu akbar. kan la koy ubbil nee na wal pour la nee na fa yaghfiru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a yàlla da koy ubbi ngir kii nga xamante ni dafa jaamu yàlla te bokkaalewu ko ak dara ak lenn yàlla daf koy jéggal ay bàkkaaram. kon soo bëggee bokk ci ñooñu yàlla di ubbil buntu aljanna yi mooy que ni moytul donc bokkaale. bul dem ci njabarkat bul dem ci seetkat bul dem ci gisaanekat bul dem ci naan man maa xam bul dem ci kenn ak lum la mënta gëmloo koo xam ne xam na lu fàddu wala koo xam ne day jël place yàlla kooku soo fa demee rek yow déglul beneen xadis bi yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam nga dem ci seetkat gisaanekat mu wax la rek nga dem ba ci moom rek fekk gëmagoo ko sax boo jullee juróom numtati ñeent fukki guddi yàlla soxlawul sa julli subhanallah 40 nuits yàlla soxlawul sa julli. nee na bu la waxee nga gëm faqad kafara bi ma unzila ala muhammad mooy kan yow nekkatuloo jullit bu dee gëm nga ko laa ilaha illallah. ana tey jullit ñi tey ñaata ñooy woote woo jullit waaye ñaata ñoo ci nekk jullit dëgg-dëgg ca yàlla. gisaanekat ay seetkat ay petaaw ñaata ci ay nit ñoo nañu tuub dellu ci yàlla ndax buntu aljanna yàlla ubbil ñu ko. nee na yàlla day ubbi buntu aljanna chaque altine ak chaque alxamis nee na li kulli abdin la yushriku billahi shay'a. gis nga koo xam ne du bokkaale yàlla ak dara mooy doo woote njabarkat doo yónnee doo dem. kon boo ko daan def tuubal bés ni ki léegi nga tuub nga jéggalu yàlla ndax yàlla boole la ci ñooñu muy jéggal subhanallah. mu ne déglul xadis bi mu ne illa rajulan ba mu des nag kii tamit moom duñ ko ci boole ci duñ ko mooy buntu yi donc moom duñ ko ubbil illa rajulan kaanat baynahu wa bayna axihi shahna nee na fa yuqaalu andiru haadayni xatta yastaliha mu wax ko ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam rawahu muslim. nee na ba mu des koo xam ne dafa am problème digganteem ak mbokkam mooy ñaar ñoo xam ne duñu wax ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo ñaari jullit yoo xam ne dañoo xuloo ba dépassé mooy gis nga diggante lundi ak alxamis nee na ñooñu dañ naan ñooñu seetaan leen ñooñu bokkuñu ci bàyyi leen noonu ba ñu juboo. kon yow mi bu dee am na koo xulool am na koo xam ne seytaan dox na seen diggante wàcceel sa bopp ku wàccee sa bopp yàlla yëkkati la te ku yàlla yëkkati yërëm ko te ku yàlla yërëm dugal ko aljanna. kon doxal moo xam da ngay woote moo xam da ngay jéggalu sa biir mbokk sa biir famille nga xam ne des fois seytaan da ciy dugg ngeen baalante ak avant ngeen di bañ a bokk ci ñoo ñuy ubbil buntu aljanna yi. yàlla nañu yàlla dugal aljanna. kon mu ngoog mbokk yi yàlla nañu yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna. yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale yàlla nañu yàlla musal ci dem ci ay njabarkat ay seetkat ay gisaanekat yàlla nañu yàlla musal ci képp koo xamante ni day liggéey ci mbir yu mel noonu ak tur bu mu mën a solo moo xam dafa solo turu imam moo xam dafa solo turu sëriñ moo xam dafa solo turu wali moo xam dafa solo tur bu mu mënta solo rek mooy que ni di jëfe-jëf yi mooy ay petaaw wala di jël ay wëñ di mu ngoog di def mbirum seytaane yàlla nañ ci yàlla musal ndax kat kon dañ lay tëjal buntu aljanna yow moom bokkuloo ci. waaye tamit su dee dafa am problème sa diggante ak sa benn mbokk na nga góorgóorlu ngeen juboo avant mooy que ni ngeen di bokk ci ñooñu mooy nga xam dañ leen di tëjal buntu aljanna yàlla nañ ci yàlla musal ci bépp fitna ak ci bépp bala ak ci bépp waba ak ci coronavirus bi yàlla nañ yàlla dugal aljanna ñun ñëpp may ñu mujj bu rafet. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.